waa kay sama gars yi ginnaaw ba leen nuyoo bëgg leen bu baax a baax si seen foot international info di leen bëgg lu bëree bëri parce que leen indil lu jëm ci xibaar yi tey yi di mercredi 20 novembre 2019 xibaar yi jëm ci football dañ koy tàmbalee ci xam ne moo di Pochettino moom mi nga xam ne mooy yoroon fële nga xam ne moo di fële ci Tottenham moom mi nga xamante ne ak résultat yi nga xamante ne doon na ko def fële ci Tottenham ren jii nekk résultat yoo xamante ne yoo xam ne kenn soxlawu ko ci Tottenham nekk 14e en Premier League moom nga xamante ni tey jii démb la quitté fële ci Tottenham ki ñu koy bëgg a remplacer nga xamante ni moo di kii José Mourinho nag moom lañ bëgg a remplacer kii di Pochettino rumeur yi bari na ci lool am na ñu naan sax officiel na am na ñu naan li nga xamante ni moo di Mourinho daal moom lañ ko bëgg a teg ba 2023 am na ñu naan ay rumeur la am na ñoo xam ne ñi ngi naan tamit li kii di Mourinho daal moo gën a jege pour remplacer Pochettino fële ci Tottenham pour kii di coach portugais bii di José Mourinho bu ci fa jógee dañuy teg ki xam ne moo di Totti moom lan la indi moom mii nga xam ne di sélectionneur brésilien bële moom daal démb ba muy def conférence presse diggante match bu doxoon moom ak Sud Corée moom mi nga xam ne moo di équipe Brésil bi dóor kii di nga xamante ni moo di Sud Corée li toll ci 3-0 moom daal ci kan lay wax kii di Rodrigo nga xam ni presse brésilien yi sonal nañ Totti démb lu tax kii tegul kii di Rodrigo ci terrain bi ndax départ loowu ko ndax football loowul kii di Rodrigo Totti daal lu mu indi ci ay leeral moo di nee na daal kii di Rodrigo fële ci Real Madrid ak Brésil am na différence Real Madrid ak Brésil bokkuñu li nekk ci Brésil nekkul ci Real Madrid moo tax kii di Rodrigo mënul woon a football moom daal indi na ci ay leeral yu bëree bëri waaye nee na daal ki nga xamante ne moo di Real Madrid ak li nga xam ne moo di Brésil bokkuñu dara bu fa jógee dañ ci teg ki nga xam ne moo di Lionel Messi nag moom jël na décision ferme ban décision la jël moom daal moo di des fële ci nga xamante ni moo di FC Barcelone ginnaaw rumeur yi doon daw ñu naan Lionel Messi du renouveler du contrat am waaye Lionel Messi mujj naa renouveler li nga xamante ni moo di contrat wam bii nii nga xamante ni moom la amee fële ci FC Barcelone bu ñu fa jógee dañuy teg ñële nga xamante ni ñoo di ñaan fële ci Pays de Galles la ñuy dem kan ak kan moo di Wijnaldum ak ki nga xam ne moo di Frenkie de Jong ñoom ñaar lu ñu def xeex li nga xam ne moo di racisme lañ xeex ñoom daal lu ñu fa def ginnaaw seen célébration bi ñu def nga xamante ni moo jëm ci wàllu xeex li nga xam ne moo di racisme ginnaaw bañ jógee ci presse français yi ñu doon wax naan kii nga xam ne moo di Wijnaldum ak ki nga xam ne moo di de Jong ñoom ñaar daal de Jong doo koy def li nga xam ne moo di racisme ci kaw Wijnaldum loolu daal kii di Wijnaldum ak de Jong daal wane nañ ni loolu yëpp amul presse français bi daal war nañoo rus ci lool war nañ cee rus bu ñu fa déggee dañ ciy teg ki nga xamante ni moo di Serge Gnabry nekk fële ci Allemagne jamono jii di football fële ci Bayern moom Serge Gnabry moom nga xam ni ren jii la ko Allemagne sélectionné moom daal def na fa ay jaloore yu rëy nga xam ni football na fa lu toll ci 13 matchs dugal fa lu toll ci tamit ci 13 buts def fa lu toll ci 4 passes décisives chapeau à lui moom daal def na fa lu rëy fële ci nga xamante ni moo di sélection bële di Allemagne bu ñu fa jógee daal nañuy teg ki nga xam ne moo di Riqui Puig moom jamono ji li Barça di waajal mooy jël ko li nga xam ne moo di aale ko moom daal la Barça bëgg na daal aale ki nga xam ne moo di Riqui Puig seen talent bii nii nga xamante ni man loolu li muy def nekk xale bu ndaw moom daal Barça jamono ji li mu bëgg mooy fexe nu mu ko aale parce que milieu terrain Barcelone bi dafa serré te bu fa nekkee du am temps pour jeu ndax boo xoolee milieu bi dayang moo nga fa Busquets mu nga fa Rakitic ma nga fa demagul Arthur moo nga fa ak ñu Vidal ñu bëree ñi nga fa moom daal Barça bëgg jamono ji def ko li nga xam ne moo di fexe nu mu ko aalee bu ñu fa jógee daal nañ ciy teg dem fële nga xam ne moo di ci Real Madrid ak ki nga xam ne moo di PSG luñ ci wax fële nga xam ne moo di Santiago Bernabéu jamono ji gisee fermé lay doxee gisee fermé ci fan nga xam ne match bu war a dox ci diggante Real Madrid ak Paris Saint-Germain le 26 novembre prochain bii di ñëw nga xamante ni stade Santiago Bernabéu bële dafa fees gars yi jënd nañ ticket yëpp nga xamante ni match boobu daal war naa mën a nekk match bu neex a neex di Ligue des Champions retour match bu dox ci diggante Real Madrid ak ki nga xam ne moo di PSG mi nga xam ne moom jamono ji qualifié na waaye Real Madrid mi nga xam ne qualifié gul te bu dóoree match boobu dina li nga xamante ne moo di am ticket qualification ci 8e de finale Ligue des Champions yi sama gars yi li leen indiloon ci international foot info di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi di leen sant di leen gërëm bu baax a baax di leen sant ci teewlu gi jaa ngeen jëf